wutu mag ñi ku ci nekk ñaanal nga ñu apprécier nga ñu barki demb la dem poroxan serigne muntaha ngi tok ma waxtanal ko ci mamam cheikhul khadim ba xolam sedd kérok lama serigne muntaha nima sa waxtan yu daf ma soñu ñaanal ma nima yal na la yalla may wir ak gudd fan buma fa joggé ba légui sama xol bi comme climatiseur nit mënatu ka tangal setu serigne touba di serigne touba ñaanal la nga am ak relation mbollem jabotu cheikhul khadim wala bok ñi nga ci min sekk ko ak ñom ay relation yu bien yu bax yu rafet yu correct nga am ak ñom ku ca xewle nga dem di len waxtanal ci li seen mam bind ñuy bekk seen xol di sedd bo am ak relation ña ca kaw ñi ci suuf di manigancé di fé nak di jaxase ñoñu buñ la intéressé man mënuma di féré kanté ka ca kaw sekk ka ca kaw ki ci suuf di ma wax lu ko luma naqari mënul nek lolu nit ñe ko wara xam réew mi kenn mënu fé jaxase kenn parce que ñi xam xam nañ lolu mom bu yebu ngeen noppulu ci kenn mënu fé def parce que problème bi moy lamini muma wuñu xel yaangi fi ñi am xel xam nañ lolu dafa mata xam benen bi ci dess moy ñun ñakku ñu fayda